Malick Cheikh El Hadj Malick adduna bu nu la ne ba mu taxawee ba léegi nangami million la ci ay at te boo ci dundee téeméeri at ñu ni gudd nga fan moom dundul sax juróom-ñaar fukki at moom Cheikh El Hadj Malick ma ni guddul fan waaye dundam sakkan na waaw ndax li mu ci def fa tabarakallah mu mel ni fa tabarakallahu li Sëriñ Babacar mi wax ci moom yépp dëgg la dafa am bés sëñ Cheikh yebal ma wax ma ni ma sunu waajur bu jigéen dafa faatu di soxna Fàjjang Maysa ba alxajaab sëñ Cheikh ni ma kay demal ma ci mu ni ma dinga fa fekk sëriñ Mansour ak sëriñ Abdou ak sëriñ Mbay Si Mansour ak Maodo bi ma dikkee sunu jaamu doomu bàjjan Moustapha Diop yal na yàlla yokk leeru bàmmeelam naka laa nuyoo rekk moom Moustapha mu wax ma ni ma am na waxtaan boo doon def bërki démb ci rajo bi mu ni ma yaa ngi ko doon def ci sa maam Cheikh El Hadj Malick mu ni ma sa papa Abdou dafa mujj wax ni nañ ko jox rajo bi mu uuf ko pour di déglu li nga doon wax ci sa maam fekk El Hadj Abdoul Aziz a ngi toog moom El Hadj Abdoul Aziz mu wax ma ni ma li nga doon wax ci sa maam foo ko déggee ma ni ko ci yéen ma ni ko ndax amul kenn ci yéen ku nu mës a wax mooy kan seen maam rekk waaw ma ni ko bu dee sëñ Babacar bu dee Cheikh El Hadj Mansour ma ni ko bu dee yow mi toog bu dee Alaaji Habib amu ci kenn ku bëgg ñu miin ko Maodo la ñu bëgg ñu miin ko muy wax ni moom Cheikh El Hadj Malick bu ma ko doon wutal tur ci wàllu tubaab damay wax ni ayatun min ayatillah c'est une énigme moom Maodo yéem wa rabbul kaabati dina ci moom cerveau bi di bëgg a toj waaw moom Maodo daan na gëstu itam di laaj mag mu ma xam ni am na lu mu xam ci moom may waxtaan ak yow daan na def gàmmu Tiwaawan bu ñëwee mag ñi jóge waalo ñëw ku ma ci wéetal dinaa la laaj waaye am suñu benn baay la ci ñun waaye cousin la itam ci ñun parce que boo demee gaaye ña fa bokk ak Cheikh El Hadj Malick wàllu sax laay wax walla nga dem Jolo ñii baay la ci ñoom ñii doomu bàjjan la ci ñoom ñii jarbaat la ci ñoom góor googu ma laaj ko bismillah sëñ Aliou Mbàkke Gaynde Fatma
bismillah bismillah d'accord boobu dëkkoon Waalo ñu di ko wax góor gi Moussa Fall di bàyyi Cheikh Tidiane Fall ak Khalifa ak Alaaji Mansour moom góor gi Moussa Fall ma ne ko góor gi yéen ñi dëkk Waalo te seen waajur yi mii noon Cheikh El Hadj Malick ci njàlbeen ma ni ko nan lañ leen waxe ni noonu la meloon bi muy ndaw segam jaar na ci ak ndaw waaye gëw ma ne jaar na ci waaw ndax dafay ndaw di mag moom Maodo waaye di li tax ma ni gëw ma ne jaar na ci ak ndaw